Welcome to my channel MFI Pro. Asalaamaaleykum guys, na ngeen def mbaa leen ci jàmm dal leen ak jàmm ci channel bi. Tey dama leen indil beneen mbir bu bees. Playlist bay li ñu doon jàng mooy ni ñuy liiree anglais. Jànguñ ni ñuy waxee bii nag lañuy jàng ni ñuy waxee anglais. Bët bu set dinaa leen indil benn laaj ak tontu ci anglais ndax wax yi li muy bari yëpp ñaar yooyu kese la. Question and answer. Question mooy laaj and ak answer mooy tontu. Laaj ak tontu. Question and answer. Laaj bu njëkk bi moo nekk nii. What déglu leen bu baax ni ñuy jàngee baat yi ngeen yem ko waxee noonu. Listen and repeat. What is your name? What is your name? What is your name? Lan mooy sa tur. What is lan mooy your sa name tur. Lan mooy sa tur. What is your name? Nga tontu ko ne ko my name sama tur. My mooy sama. Name tur. My name sama tur is Ahmed. Sama tur mooy Ahmed. What is your name? Lan mooy sa tur. My name is Ahmed. Sama tur mooy Ahmed. Wala nga ne ko I am Ahmed. I am Ahmed. Man may Ahmed. I mooy man. I am man may Ahmed. Wala nga bëgg a wax bu gaaw bi na ngay wax ne what daa nga nekk naan what is waaye dañ koy tënk ne what's your name? What's your name? Nga tontu ko ne ko my name is Ahmed. My name is Ahmed. Wala nga ne I am Ahmed. Doo wax I am. So bëggee wax bu gaaw bi dangay wax I am Ahmed. I am Ahmed. Ngeen bàyyi xel tamit dafa am ñaar yu niroo te bokkuñ mooy you buy firi yow ak your bu am er bi mooy your boobu mooy sa bokkuñ ñoom ñaar. Kon what is your ngay wax waaye doo jëfandikoo you. What is you name? Déedéet kenn du ko wax ndax you mooy yow. Your mooy sa mooy li nga moom. Comme soo waxoon your father mooy sa papa. Your mother mooy sa yaay. Your house sa kër. Your daal mooy loo moom. My mooy li ma moom. My name mooy sama tur. My house sama kër. My father sama papa. My mother sama yaay. Kon ngeen jàpp ñaari baat yooyu. You mooy sa. My mooy sama. kon loolu moo doon leçon bi. Yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci chaîne bi na ngeen abonné te di like vidéo yi. Képp ko xoolaan vidéo laalal ñi baaraam bi may ñi like. Wan ñi ne ñi kontaan nga ci leçon bi dina tax ñi ñuy jàngale yi gën a kontaan ci di def yeneen leçon yu gën a am solo. te na nga topp leçon yi nag benn par benn one by one soo ko defee rek di nga dégg anglais incha allah. See you ba beneen yoon. di nga dégg anglais bu baax a baax. doo ñee kenn. Wow! Thank you. Oh my God. MFA Pro, your favorite channel.